milliardaire sénégalais bi dafa bëggoon tabax ak palais royal ci biir Touba. Ndiouga Kébé wala El Hadji Babacar Kébé mi ngi judd ci 13 mars 1914 ci Kaolack. papam di woon jàngalekat moo koy jàngal xam-xamu diine ci ndawam. ci atum 1939 ginnaaw bu seconde guerre mondiale dépouillé économie mondiale Ndiouga Kébé di ci gis ab occasion économique noonu lay tàmbali dem ci Gambie ngir jënd ay marchandises yu muy jaayaat ci Kaolack. ci atum 1942 lay tàmbali tukki ci réew yu bëri ci Afrique loolee waral mu dem ba am ci ab alal ju bëri. ci atum 1958 la ñibbisiwaat Sénégal boole ci loolu ci diiru fukki at ak juróom Ndiouga Kébé day tabax empire économique bu yéeme maanaam 26 entreprises ci ay mbir yu wute ni ki immobilier tourisme industrie banque ak assurance yu amoon ab capital bu tollool ci 26 milliards ak alal ju bëri jooju mu dajale Ndiouga Kébé day tàmbali tabaxum palais ci Daaru Minam liggéey baa ngi tàmbali ci atum 1981 waaye li daw yaram mooy génn àdduna wu Ndiouga Kébé ci ñetti at ci kanam mooy taxal liggéey bi jaar taxaw boobee ba tey nekkoon ku bëgg Cheikh Ahmadou Bamba Ndiouga Kébé daan nañ ko woowee milliardaire Baye Fall ndax jéego yu mu jël ci doole mouridisme dafa bari lool li su mel ni financement wu rénovation wu jumaay Touba ak tali yu mu tabax ci biir Touba ak leneen ak leneen Ndiouga Kébé mi ngi génn àdduna ci 13 mars 1984 bi muy am 70 ans bàyyi na fi ab héritage bu sax lool ak jàngat ci wàllum business